système bi dañ ko dóoroon ba mu bëgg a dee ci élection présidentielle yi waaye bii pa système bi dañ ko war a rey mu dee benn yoon ñu suul ko ndax ñii dañoo bëgg a yàq Sénégal ñii bëgguñu Sénégal ñii seen intérêt bopp kese moo leen ñor gay nan ngeen mënee xalaat ni waa APR ak waa PDS ñu def coalition nee nañu pour dem élection yi te waa PDS ñoo doon accuser waa APR parce que waa APR ñoo doon ànd ak Amadou Ba ci élection présidentielle yi passé waa PDS ne Amadou Ba nekkoon candidat wu APR moo corrompre ay juge constitutionnel pour que Karim Wade bañ a bokk ci élection yi ba waa APR ak waa PDS demoon assemblée nationale forcé fa voté fa benn loi pour pousser élection yi léegi waa APR ak waa PDS ñoo def coalition pour deal nag sénégalais yi dem assemblée bloqué gouvernement bi pour ñu bañ a liggéey gis ngeen sénégalais yi xam naa sénégalais yeewu nañu nag waaye bii paa dañ leen war a jàpp dóor leen dóor yu métti yoo xam ne dóor yu soxor gas suul leen système bi dee bu ma waxee dóor nag waxuma dóor doomu aadama non dóor leen ci élection yi laa wax dóor leen ci élection yi ba ñu dee gas bax suul système bi mu dee ndax ñi dañoo soxor de ñii dañoo jàpp ni politique métier la politique dañ ciy nekk di deal di business di dóor di naxaate nekk ci rek di dem loolu mënu continuer Sénégal loolu mënu continuer PDS ak APR ak Khalifa Sall def coalition bu ko gëmloo sénégalais yi ñoom dañoo baax Khalifa Sall bu leen fàtte Khalifa Sall jooy na fi APR jooyloo na fi Khalifa Sall publiquement bu jooy publiquement bu leen fàtte ni Abdoulaye Wade jiñ na fi Macky Sall domb bu leen fàtte ni Macky Sall toroxal na fi doomu Abdoulaye Wade Macky Sall moo tëj Karim Wade yàq carrière politique am Macky Sall tëj Khalifa Sall jooy fi publiquement waa Karim Wade yi jën ci waa APR corruption ñoo bëgg a dem booloo léegi def benn coalition gëmloo sénégalais ñoom dañoo bëgg Sénégal gis nga les sénégalais élection bii di ñëw élection législative bii di ñëw c'est la meilleure opportunité pour que ñu jàpp gars yi dóor leen dumay métti yoo xam ne boobu ñoom dootuñu ko fàtte ndax ñu duñu leen bàyyee réew mi ay deal ay complot ay naxaate ay manipulation ay wax lu dul dëgg toog fii dem assemblée di bloquer ay loi di def lu leen neex di noos waruñu koo nangu. Donc encore une fois, chers Sénégalais, je vous appelle solennellement et personnellement tous les Sénégalais, allons voter massivement, faisons voter massivement et tuons le système. Le système doit être anéanti. Encore une fois de plus, le système doit être anéanti, affaibli, tué et enterré. Ndax ñi fu ñu jëm ak ñoom baaxul. PDS, APR, Khalifa Sall def coalition naan ñoom ñoo yor avenir Sénégal ñii ku ñu yàpp gars yi il faut abattre le système gars yi il faut abattre le système gars yi il faut abattre le système ndax le système il est toujours là, il est en vie et il est dangereux. 60 ans, plus de 60 ans de manipulation, d'escroquerie, de détournement. Maintenant, on doit les éliminer.